jàngu catholique bu Sénégal fas nañu yéenee amal téeméer ak ñaar fukk ak juróomeelu pèlerinage Popenguine bi ñu jagleel Marie. ministère bi nga xam ne nag moom la ñu dénk wér-gi-yaram ak toppatoo askan wi muy ñaan rek ñooñee nga xam ne ñooy dem Popenguine ku nekk ci ñoom fagaru te moytu te tamit nga ànd ak sart yi nga xam ne moom la ñu teg ngir saytu wér-gi-yaram rawatina li jëm ci set ak sell. ñu bëgg nag ñëpp di raxas seen loxo ba mu set ak ndox ak saabu saa yuñ génne ci wanag ak balaa ñuy lekk di naan tamit ndox mu sell bu fekkente ni wóoru leen ñu def ca eau de Javel ca nañu ko diglee. li nga xam ne mooy bërëb sutulukaay bi nañ koy setal te di ko raxas di ko def eau de Javel fexe tamit ba ñam yi fu mu mënti nekk ñu saytu ko balaa ñu koy lekk ñu tàngal ko. ñii nga xam ne ñooy dox jóge ci yeneen gox yi jëm Popenguine ñi ngi leen di ñaan ñu muur seen bopp moytu tàngaay bi naan ndox mu bare te tamit ñu moytu lii di tali bi. ministère bi ñu dénk wér-gi-yaram ak saytu askan wi mi ngi leen di ñaanal pèlerinage Popenguine bu ànd ak jàmm ak nangu.